ngir ngeen di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci Touba Actu da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga teg ci cloche bi. Touba Actu, la chaîne religieuse. jërëjëf mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi bitim réew mu mel ni kon ñi ngi fii ci njaareem ci ndogu yi Sëñ Amdi Xadi yi mu mel nag ñi ngi fii ci waañu nga xamante ni moom la ñu wax waañu njaayeen ñu toog ak suñu sëriñ nag di suñu lépp di sëriñ Amdi Xadi Fall moom Cheikh Abdou Aziz bokk ci turandoo Sëñ Amdi yi bokk ci ñi nga xamante ne ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bi mu mel ni sëriñ bi ñu ngi la fekk fii ci waañu njaayeen yi mu mel ni liggéey bi nga xamante ni nii mooy liggéeyu bernde yi ci sa loxo lañ ko teg nga di ko séddale ànd kook ñi nga xamante ni nii ñooy turandoo Sëñ Amdi yi kon lan la ñu sëriñ bi mën a leeral ci liggéey bi ndax dafay mel ni liggéey bi kat lenn lu ci nekk rek sëñ bi am na ci loxo yu mu ko teg waaye loxo yu mu ko teg itam na nga xam noonu la bëgg mu doxee ni tamit wax na leen ko ñu koy doxalee noonu lan la sëriñ bi leeral rek ci liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu maam Góor ñu ngi lay nuyu di la siyaare mboolem ñi nga àndal ñëpp rek leen ñaanal jàmm ak tawfeex waaw ñëw ngeen fii njaareem ndogu yi ajjuma yi ñu nekk fii waañu naan waañu njaayeen ñi nga xam ne bu ñu toggee ñam yi nga xam ne mooy ñuy togg ndog yi ñam yi ñuy jëfandikoo muy añ yeeg sombi yi ak café geeg mboolem yi ñu àndal fii lañ koy waajalee buñ ko waajalee pare teg ko suñu loxo ñu war koo séddale kon nag ñëw ngeen fekk ñu séddale reer bi ba noppi dëgg yàlla lim bu kawe la woon reer bi séddale nañ ko ba Baay Faal jëfandikoo ba nekk si liggéey bi kon fi mu ne ñu tàmbali nañoo taal di wàccaay ndog yi ñu nag fii waxtu yi segg nañ ñu war a mat juróom-benn mbanay café ngir bu 4 heures jotee ñu fas yéene ko tàngal suukar ko bu jeexee ñu seggaat yeneen ba keroog liggéey bi àgg rek sombi bi tamit moo nekk nii suñ ginnaaw moom lim bi moo ngi toll si ñeent fukki mbanay sombi yoo xam ne moom la ñu xëy ndekkee bokkut ak mbanay añi xam naa ne bu mbanay añi duñ mën a wax lim bi waaye bu ñëwee rek boo leen ñëwee dinañ leen wax fa liñ ba toll incha allah. jërëjëf sëriñ bi mu mel ni kon yéen a féetewoo ci wàllum bernde yi ndax mën nañoo xam tamit ni nga xamante ni nii noonu la leen ko sëriñ bi digalee ngeen di ko doxalee noonu ba nga xamante ni nii liggéey bi képp koo xamante ni nii maanaam bokkoo ci rek boo ñëwee da nga xam ni kat fii bokkut ak programme am na ñoo xam ñoo yor programme bi maanaam ñi nga xam ñoo yor wàllu programme bi. waaw xam nga sëriñ moom ab liggéeyam fenn fu ne daa am ñu ko yor bu nekkee wàllum bernde yi ñun ñoo ko yor. am na ñoo xam ne ñoo yor organisation bi fi ñuy teg mbana yi am na ñoo xam ne ñoom ñooy saytu mbana yi ba xam togg bi jaar na yoon ñenn ñu ne daal am na luñ leen jox waaye ñun liñ ñu jox daal fi lañ mën a wax ñun ñoo yor wàllum berne yi ba koor ga tàmbalee ba léegi daaw ak ren ñun ñoo ko yor waxtu wu ne rek
liggéey bi day gën di kawe sëñ bi moom xam ngeen ab liggéey moom day gën a kawe añ bi moom wax dëgg yàlla bu nekkee Touba 70 la daan def 60 50 45 bis bu ne daal ak mbooloo mi ni ñu toll rek waaye musta yées 40 musta àgg 40 waxtu wu ne daal 40 yu teg lay doon waaw yoo xam ne moom lay Baay Faal yi jëfandikoo waxtu wu ne tamit sombi bi 20 25 ba 40 diggante boobu lay doon café gi tamit waxtu wu ne juróom-ñaari mbana moom lañ daan def bi bi set incha allah waaw du ko ànd ak mbokki Baay Faal yëpp nag waxtu ñun ñu fenn fa ne ay nit bàyyee ko fi ñu ànd ak ñun liggéey bi wax dëgg yàlla dañu siy tudd waaye ñun ak mbooleem suñu kilifa lañ ko àndal ak mbokki taalibe bi yëpp rek waaw. jërëjëf sëriñ bi kon mu mel ni sëriñ Amdi Fall mu Cheikh Abdou Aziz lañ àndaloon bokk ci ñi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi fab liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bernde yi nga xamante ni moom la murid yi nga xam ne ñooy daje fii di liggéey bu sell bii di ndog yi jóge kër Sëriñ Tuubaa Cheikh bi dem kër Sëriñ Tuubaa ginnaaw ñoom ñi nga xam ñoo yor wàllu ndog yi ñoom ñii nag ñoo ñi nga xam ñoo yor wàllu bernde yi ni nga xam ne noonu ko sëriñ bi digalee ñu koy defee noonu ñu ñaan nag suñu borom mi dara tawut yàlla na ngeen ko yàgg jëfe te tawjee ci tawfeex sëriñ bi kon bu ko defee dañuy wàcc foofu kàddu yi rek ba ci kanam incha allah. إلا لا لا إله إلا لا لا إله Fall góor Fall la ilaha illa Allah ya gaba la gagema la Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah wo wa la ya la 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 bige kumba falo إلا لا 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 ما يقول فا إلا لا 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 إلا لا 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 يا
rabbi bima yasha. ngir ngeen di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci Touba Actu da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga teg ci cloche bi. man lillah. Touba Actu, la scène religieuse.